عيناي دمعا وبكت قلبي محبا سمت حزناي حزنا والألسن بكمت حقا كوني خمني فتبارك الله spécial Al Amine jouru korité la fan la stade Tivaouane man Pape Malick Mbaye Thiat incha allah maa ngi ñëw fa laa jëm si incha allah sargal suñu bàyyi bopp bi sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amine ak Tidiane ñu ñaan képp ku fa teew yàlla na yàlla faj sa aajo ci bat suñu Babacar Sy jërëjëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki àddina mbokki diaspora bi bu ngeen gisee lii nag xam ni lu rëy la daan xewatina fan lay xewee Tivaouanukum hadihi mahallu istiqamatin ala fastaqimu mithla man qablakum mar waa sympathisant sargal Al Amine ñoo xewle bis bu rëy boobu di lendemain Korité insha allahu taala ca stade municipal bu Moustapha Niang ca Tivaouane à partir de 19h ñu ngi ciy woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah bàyyiwul kenn képp koo xamante ni yaa ngi dégg annonce bi mooy sa carte invitation ñu ngi la ciy invité sunu bis boobu nga xamante ni ki ni sargal tabarakallahu dafa rëy ci ñun lool muy Mawlaay Cheikh Hadji Abdoul Aziz Al Amine nga xamante ni pusoom la yoroon di ñëw ñu ngi ciy invité jullit yëpp bàyyiwul kenn murit xaadir Tidiane Laayeen waaye nag particulièrement waa Tivaouane ñu ngi leen ciy woo sympathisant tabarakallahu ñoom ñi nga xamante ni ñoo organisé loolu waa FS2ST tabarakallahu di ñaan yàlla yal nañ yàlla mais ñu fekk ko lendemain Korité à partir de 9h waaye nag ñu tuddee ko ku mag ki nga xamante ni mooy alxaaji Mansour Sy Malick Balqami borom ñaari kaala ya borom tawdal jalalati sabran qalbukum salima yaa mu'jibal qawmi suudin wal bayaadini moom laa jàkkaar lool ni ko araftul wara sharqan wa gharban wala ara kamithli fatal mansuuri في سائر الورى إذا سبق الأقوال يوما إلى العلا يكون إماما في الورى والورى منصور فجدنا بايب كوكو mooy baayu sëñ Bay Mansour bu ngeen ñëwee nag incha allah yeneen yi ma ci dugal ak yi ma ci def man Sidi Ahmed Mbaye l'infatigable incha allah bu ngeen ñëwee le lendemain Korité foofu ca Tivaouane dinaa leen ci bëggal Serigne Ahmed Sarr tabarakallahu borom quartier général mooy ñëw yor wàllu waxtaan wi sunu mbokk tàggat yonent yi waa Tivaouane yi ñoom Cheikh Tidiane Mbaye sunu mag Pape Malick Mbaye Thiat ma nga fa tabarakallahu Serigne Sambu ma nga fa Alaaji Moussa Alaaji Matar ak képp koo xamante ni rek yaa ngi bokk ci famille Mamoussa Ali Mbaye di nga fa teew sunu mag Alxaaji Dudu Kenn ma nga fa Abdou Aziz Mbaye ak famille waa kër Mamoussa Ali Mbaye yépp ñu ngi leen ciy woo lendemain Korité ca stade municipal bu Tivaouane wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu